membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave Orange Money Wizall Ria wala Western Union dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam ngir mu gën a mën a jëm ci kanam ngir mu gën a mën a jëm ci kanam jazaa rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد mbokki ñu ngi sant yàlla subhanahu wa ta'ala di jullee te selmal ci yonent yàlla bi alayhi salatu wassalam di ñaan mboole mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci al aal wal ashab yàlla defal leen xéewal di nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci groupe 1 bi ba groupe 5 kazalika ci li nga xamante ni moom mooy YouTube bi Facebook bi ba ci Telegram bi di jaajëfal Cheikhna al Oustaz Omar Diallo mi fi jaaroon ak sunu mbokk Muhammad tey di leen dalalal kenn ci borom xam-xamu réew mi di borom xam-xam ci rawatina majaal bi nga xam ne moom lañ nekk di waxtaan muy pas-pasu ar-Rafida kooku mooy al Oustaz Abdullahi Baba Dieng xafidahullah mu ngi war a waxtaan ak ñun taxawaayu chiia yi ak lënt yi ñuy lëntal ci ki nga xam ne moom mooy Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu suñ bëggoon xamle al ustaaz ci lu gàtt donte ka nanguwu ko woon waaye yàlla dimbali nañu ñu am ci moom tuuti turam mooy al ustaaz Abdullahi Baba Dieng mu ngi jàngee fi nga xam ne moom mooy Louga ci école bu mag bu ñuy tuddee Hanafiya mu amee fa li nga xam ne moom mooy ash-shahada ath-thanawiya muy baccalauréat gannaaw loolu yàlla yombalal ko may ko mu dem al-jaami'a al-islamiyya bil madinati al-munawwara mu jàngee fa li nga xam ne moom mooy kulliya hadith mu jàngee ko foofu nekkoon kulliya hadith ba am fa li nga xam ne moom mooy licence am gannaaw loolu cheikh bi dem na Riyad ci jaami'a Malik Saoud am fa diplôme am bu kawe boo xam ne ci wàllu al-lughawiyat la ko amee gannaaw loolu dem na Égypte muy Misr amee fa magistère ci benn thèse benn baxs bu tudd xuturatu rafida fi biladi Sénégal entre 2012 2013 foofu it la continuer li nga xam ne moom mooy doctorat wam ci université bu ñuy wax Miskat xafizallahu cheikhana gannaaw loolu cheikh bi fi nga xam ne moom mooy daarul istiqaama jiite woon na fa li nga xam ne moom mooy ad daawa waaye gannaaw loolu ba tey membre la fa ci biir waaye ba tey it li nga xamante ne moom mooy li faree Louga moom moo fay raisu daawa bi nga xam ne taabia li daar al istiqaama am na rajo bu mag bu fa nekk bu ñuy wax Leeral FM moom mooy coordinateur bi am fay émission yu ama am solo bokk na ci bi ci gën a fës moom mooy émission am bi nga xam ne moom lay am ak cheikhana docteur Mouhammad Ahmad Lo xafidahullah ci al fatawa al ustaaz Abdullahi Baba Dieng jàngalekat la ci gouvernement bi waaye jàngalekat la ci yeneen écoles yi nga xamante ni ay lycée la yu topp ci yeneen écoles yi rawatina foofu ci Louga cheikh bi am na ay téere yu bare yoo xam ni bind na ko mënumaa tudd lépp waaye dinaa am rek yu ma tuddal mbokk yi insha allahu ñu daal di koy bàyyi xel bokk na ci téereem yooyu bi mu bindoon 2004
téere bu tudd al qawlul fasl fi xukmi musaafahati nisa 2004 la ko bindoon doon ci tontu kenn ci réew mi koo xam ne dafa doon am lu mu bindoon lu jëm ci nuyoo góor ak jigéen yàlla na ko yàlla yërëm. cheikh bi bind na beneen téere bu tudd ashia wa nashatuha fi alaalam wa fi Sénégal. cheikh bi bind na beneen téere muy aqidatu shia fi alquran wal imama. cheikh bi bind na beneen téere bu tudd shubuhatu shia intisharan fi aktharu shubuhati shia intisharan fi Sénégal wa raddu alayha. cheikh bi bind na téere bu tudd muhawalatu lislahi wa taqribi bayna ahli sunna wa shia. cheikh bi bind na beneen téere bu tudd mawqifu shia min al a'immati al arbaa wal mutasawifa wa baqiyatu ahli sunna. bind na beneen téere bu tudd al uxuwatu sadiqa bayna alsahabati wa ali al bayt. bind na beneen téere bu tudd mutaatu shia fi mizan alsharci bayna al ibadati wa addina. bind na beneen ci ay muallafaatam al mahdiyu al muntazar bayna ahli sunna wa shia. bind na ba tey ci silsila yooyu waqafaat maa baadi kutubi shiati al muntashirati fi Sénégal. bind na ashura bayna sunnati wal bid'a. bind na assaabiquuna al awwaluuna bayna ahli al wafa wal jafa. bind na ilal Xumayni yaa ahla Sénégal. lii lenn la ci ay téere yu bind mënumaa lim lépp ndax temps bi. di ko dalal di ko wax bismillah cheikhana ahlan wa sahlan wa marhaban bikum wa barakallahu fiikum. kon bu soobee yàlla ñu bàyyi cheikh bi mu dugg insha allah bu ñu paree dinañ ubbi groupe bi mbokk yi yónnee seeni laaj. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ñi ngi sant yàlla subhaanahu wa taala di ñaanal njéggal ak kayo sunu yonent muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. di ziyaar mbokk yi ñuy déglu yépp ak fu nu mën a nekk moo xam ñi nga xam ni ñi ngi ñuy déglu ci kii bi ñu boole moo xam ñi ni déglu ci fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. seen mbokk Abdullahi Baba Dieng ñëw ak yéen ci jataay bi nga xam ni insha allah rabbi liñ ci leeral mooy taxawaayu chia yi ci Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. kon jàpp naa ni am na lu weesu woon suñuy mbokk taxew woon ko muy jàngale kan mooy Aboubacar kan mooy Omar kan mooy Ousmane kan mooy Ali. loolu dafa mel ne ay laytaay la woon ci mbir mi su ko defee li ñuy indi kon di nag liy wone position rafida yi muy ashia ci Omar ibn al-Khattab muy al-xalifatu thani. kon ci loolu la ñuy ñëw bi iznillah. xëy na dinañ ko def ñaari tomb bu njëkk bi mooy leeral seen yenn position ak ŋàññ ak wax yu ñaaw yi ñuy wax Omar ibn al-Khattab nga xamee ci chia yi fan lañ teg Omar fan lañ koy xoole naka lañ ko gisee naka lañ koy jàppe. ñaareelu mbir mi te gën ñu cee yitteel ndax bu njëkk bi moom ay saagalaa ki ŋàññi yooyu amul solo lool ndax ñoom lay lor rek ëllëg yowmal qiyaama Omar ibn al-Khattab moom ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir àjjana ña ko doon ŋàññi boo moytul yàlla mbugal leen ci safara buñ jéggaluwut. kon taxaw ci saaga yi moom duñ ci yàgg. ay saaga ki ŋàññi ñaareel ba mooy nag tuuma ak lënt yoo xam ne teg nañ ko ci deru Omar ibn al-Khattab foofu moom jar naa taxaw. kon ci loolu lay ñëw insha allah rabbi. kon mbokk yi insha allah rabbi ñu ngi ci Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu ak wàccuwaayu wala taxawaayu gisunu ashia ar-rafida ci moom. yi ma ci leeral nag mooy ñu xam ne li ma ciy tudd duma dem di tudd ay kuréelu chia yoo xam ne amatul. duma tudd tamit yeneen kuréelu chia yoo xam ni nekkul Sénégal wala tas ñu Sénégal.
mais fi may sukkandiku ci leeral pas-pasu chia yi ci Omar ibn al-Khattab mooy kuréel boobu ñu tudde al-Chia al-Isna Ashariya bi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal maanaam chia yi nekk Sénégal ci kuréel boobu la ñu bokk kon ci seeni kàngam ak seeni woroomi xam-xam ak seeni téere yi ñuy sukkandiku ci lay delluwuma ci beneen kuréel boo xam ni du boobu chia al isna ashariya nag mooy al jaafariya moom la ñuy wax al chia moom la ñuy wax al imamiya yooyu yépp ay turam la donte ba gën a yell ci ñoom mooy ar rafida li annahum rafadu al xaq seen téere yooyu li ñu wax ci Omar ibn al-Khattab ci ay ŋàññi ay saaga ay wax yu ñaaw maanaam li ñu jàppe Omar ibn al-Khattab daal ci gàttal daal ab yéeféer ab naafiq ku bon maanaam wax ju ñaaw jone joo xalaat ak joo xalaatul mi ngi ci am na yoo xam ni yàlla xam na ni man bu ma dellul woon ci seeni téere yi ibbil ko sama bopp duma gëm ni lii nit dina ko teg ci Omar ibn al-Khattab ndax ñaaw yi mu ñaaw bal dafa am ci ñoom ñoo xam ni sax danoo taalif ay téere ci rek Omar ibn al-Khattab kon dinaa tàmbali ci yooyu bi ci njëkk mooy alkaafi lil Kulayni Muhammad ibn Yaqub al Kulayni boo demee ci alkaafi ci usulul kaafi ca mujalladul awwal nga dem ci kitaabul xujja ma ngay def Omar ibn al-Khattab ab yéeféer nee na amul benn cër ci lislaam amul benn cër fa yàlla yawmal qiyaam te ëllëg bu ñëwee yàlla da koy mbugal wal iyaazu billah te kii mooy seen kilifa gi gën a mag ki taalif téere bi gën a rëy ci seen téere yi damay tudd maam référence yi nag ndax boroom xam-xam yeeg donga daara yi ku ci bëgg a dellu ba xam ni dëgg lii mooy position chia yi te nee naa la chia yi nekk Sénégal ñii ñooy seeni delluwaay kon loolu la alkaafi taxe jàppe Omar ibn al-Khattab nga dem ci am na beneen téere boo xam mi ngi tudd nafaxaatul laahut fi laanil jibti wa taaxut nafaxaatul laahut fi taanil jibti wa taaxut ki ko taalif mooy Ali ibn Abdul Ali 940 ci gàddaay gi la dee téere bi mi ngi ko tuddee nafaxaatul laahut fii laanil jibti mu tudd ko Abubakar al taaxut mu tudd ko Omar ibn al-Khattab ci téere boobu boo demee ma nga naan Omar ibn al-Khattab ab taaxut la wal iyaazu billah ci téere boobu boo ca demee am na buntu spécial boo xam da ko tuddee muxaalafaatu Omar ibn al-Khattab laanahu llah wal iyaazu billah mu tuddee baxsu saani ca page 35 ni Omar ibn al-Khattab maanaam ku yàlla rëbb la wax ci wax ju ñaaw loolu noonu mu wax noonu mooy position chia al isna ashariya yépp ka nekk Iran ka nekk Lubnaan ak ka nekk Sénégal ñoo ca yem nga duggaat ci seen téere yi muy téere yi nga xam ni seen kàngami ñoo ko taalif nga dem ci al anwaaru nu'maaniya bi nga xam ne Ni'matullahi al-Jazaa'iri moo ko taalif mi nga xam ne mi ngi dee 1112 ci gàddaay gi Ni'matullahi al-Jazaa'iri moomu boo demee ci téeram boobu ma ngi fay tuumaal Omar ibn al-Khattab ci ngóor jigéen wala iyaazu billah yàlla nañ ci yàlla musal xoola wax ju ñaaw ju bon jooju ni Omar kaana musaaban bi daa'in fi duburihi la yahda illa bi ma'i rijal loolu duma ko mos a firi boo demee ci al anwaar nu'maaniya di fa fekk wax ji nga dem ci awaa'ilul maqaalaat bi nga xam ni seen benn kilifa moo ko taalif bu ñuy wax al mufiid 413 ci gàddaay gi la dee boo demee la muy wax Omar ibn al-Khattab duma ca jaar wax ju bon ju ñaaw sax dama koy tëb nga dem ci Bihaar al Anwaar
bu Muhammad Baqir al Majlisi Bihaarul Anwaar téeméeri tom la ak fukk. al Majlisi 1111 ci gàddaay gi la dee. du ci Bihaarul Anwaar la lay wax ji may bëgg a indi mi ngi ko wax ci Mir'aatul Uquul da ca shara al Kaafi foofa wax na Omar ibn Khattab ne Omar ibn Khattab mooy Firawna xeet wi wal iyaazu billah. mais boo demee ci beneen téereem bu mu tudde Bihaarul Anwaar nga dem ca tome 30 ba page 399 mu ne Omar ibn Khattab ab yéeféer la. nga jóge foofu ñëw ci ñu mujj ñi nga xool Abdul Husayn Sharafuddin al Musawi. Abdul Husayn Sharafuddin al Musawi 1373 la dee. moo taalif téere bu siiw boobu ñu tudde al Muraajaat. boo demee ca page 63 ba 64 tuumaal na ci Omar ibn al-Khattab ba àgg ci moom ni Omar ibn al-Khattab dafa këf xilaafa gi dafa këf nguur gi ci Ali ibn Abi Talib. dem na ba ci bay tuumaal Omar ibn al-Khattab ci yéeféer wal iyaazu billah ca téeram boobu. te téere boobu téere la boo xam ne chia yi nekk fii ay téeméeri wala ay junni no sax lañ ci yore di ko tasaare di ko maye gratuite. nga jóge foofu dem ci seen ayatullahi al Xumayni seen waaju kàccor jooju nga xam ni ñu bëri tey ci Sénégal xamuñu woon kan mooy Xumayni dëgg-dëgg mais buñ ko xamoon dëgg-dëgg parce que doy na ak mbonte rek nag mooy mu bañ Aboubacar bañ Omar ibn al-Khattab. Xumayni 1409 la dee ci gàddaay gi wala nga ni 1989 ci miladiya. Xumayni taalif na benn téere tudde ko Kashful Asrar. gis nga téere boobu boo ca demee nga bëgg a xam lan mooy position Xumayni wala lan mooy position chia yi ci Omar ibn al-Khattab da nga fay fekk muy tudde Omar ibn al-Khattab zindiq. bal nan la ay waxam yépp sax ma ngay balloo ci zandaqa wal iyaazu billah. banaan wa aqwaluhu wa kalimatuhu qa'imatun ala al-firyati wan-nabirati min a'mal al-kufri waz-zandaqa. te kooku mooy Xumayni boo xam ni gaa yi ñu ngi koy teg ci kaw fekk fii lay xoole lii mooy position ci Omar ibn al-Khattab. kon kii jàpp naa ni mënta nekk ku baax. boo demee ci seen beneen téere boo xam ni téere tafsir la al-Ayyashi moo ko taalif moom it lu ñaaw lu nekk tuumal na ko Omar ibn al-Khattab. dem na sax ba ne Omar ibn al-Khattab moo complot mook ak Aboubacar ñu yabal seen ñaari doom yi Hafsa ak Aïcha ñu posene yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu faatu ca. loolu boo demee ci tafsiru Ayyashi di nga ko fa fekk wal iyaazu billah. nga dem ci seen téere yi ñoom Shia al-Isna Ashariya nga jël as-siraat al-mustaqim ila mustahiq at-taqdim wala ila mustahiq al-jahim. al-Hurr al-Amili moom moo ko taalif. al-Hurr al-Amili al-Bayadi an-Nabati. foofa ca téere ba wax na fa tuumaal fa Omar ibn al-Khattab ba àgg sax ci tuumaal ko ci njaalo wal iyaazu billah. nga jóge fa ñëw sax ba ci sénégalais yi Chia yi nga xam ni amuñu tawfiq nekk ci lislaam bu leer, amuñu tawfiq bëgg saxaaba yi Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali mbëggeelu bi war a am, amuñu tawfiq yàlla dugal ci ñoom cofeel gim dugal ci jullit ñi ngir ñu bëggee ko saxaaba yi. Chia yooyu nga xam ne ay sénégalais leen sax dañoo am ay position yu leer
yu ñaaw yu bon ci Omar ibn al-Khattab ak yeneen saxaaba yi. Le Soleil boo xoolee journal boobu 29 avril 2009 am na interview buñ fa defoon ak benn waay boo xam ne moom jaahil la sax ndax dara ci diina xamu ko donte jamono jooju moo doon secrétaire seen waa jooju Mohamed Ali kooku di woote ne moom ab shérif la moo doon secrétaire am ku naan Ibrahima Amadou Sakho. Le Soleil boobu boo demee maanaam ci date bi ma la wax le 29 avril 2019 ma ngi cay ŋàññi Omar ibn al-Khattab di ca ŋàññi Abu Bakr as-Siddiq bay wax sax ni ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo ñëw fuqarti nguur gi changé diini ji wal iyaazu billah. nga fàttaliku émission ba amoon ci 2STV tamati 3 pommes defoon ko dama koy fàttali lu bare bari ndax ginnaaw gi defaat nañ fi yeneen yu mel noonu wax fa wax yu ñaaw yu bon yooyu ba mu invité Ali Badiane moom it kenn la ci seen gaa yi nga xam ni jànguñu jonguñu xamuñu dara ci diine di yàq rek alkoo tax yee sa ñu am nooneel boobu ci saxaaba yi muy dem bay tuumaal Omar ibn al-Khattab naan Omar ibn al-Khattab moom moo rey Fatima. loolu wane na ne kon ci ay seen position ci Omar ibn al-Khattab lii la. maa ngi fàttaliku te jàpp naa ne xëy na ñu bari buñ ko déggee ñu fekke woon jotaay boobu dinañ ko fàttaliku benn bisu altine boo xam ni le 14 avril 2008 ñu dajale woon yenn xale yu doon jàngi ci école chia yi ca Parcelles ca kër suñu mbokk Cheikhouna Faye mais keroog benn xale yooyu nekkoon ci seen école yooyu nga xam ne ñoom ci leen doon laver seen serveur kooku ba mu jëlee kàddu dafa ni nag avant tout ñu xam ne Omar ibn Khattab naafeq la parce que loolu lañ ko doon jàngal. xoolal koo xam ne yow yaa ngi naan jullit nga dem ba naan Omar ibn Khattab nan d'accord ñun ñëpp naafeq la xam nga kon kooku sori na mais comme loolu lañ leen di jàngal loolu lañ leen di yare loolu lañ leen di former bu boobaa loolu rek la ñuy tari donte ñu bari ci xale yooyu génn nañ ca chia googu alhamdulillah dellu ca la nekkoon. kon lii ay ŋàññ la ak wax yu ñaaw ak yu bon yoo xam ni chia yi dañ koy def ci Omar ibn Khattab. kon ci tomb bu njëkk bi rek li ngay xamee daal mooy ndekete position chia yi ci Omar ibn Khattab mooy Iblis sax ko gën. parce que kenn ci ñoom wax na ko nee na Omar ibn al-Khattab moo yées Iblis wal iyaazu billah. àdduna la nekk nag lu leen neex nañu ŋàññi lu leen neex nañu wax Omar ibn al-Khattab waaye day képp kuy wax Omar ibn al-Khattab lu ñaaw na nga xam ne ëllëg yawmal qiyaama moom doo jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bég. xawma keram bis ba nga xamee ni fa yonent bi di nekk yàlla di ko xéewale ay saxaabaam di ko wër Abubakar ne ci wetam Omar ne ci wetam radiyallahu anhuma ak Usmaan ak Ali yow mi bañ Omar ibn Khattab moom xawma boobaa fooy toog ndax di nga dugg àjjana sax nag ban naan fi ngay toog ak foo dul toog. ala kulli xaal yàlla gindi njëkk ñuy faatu njëkk ñuy dee mais ku ci faatu te faataale ak loolu yërëm naa la trop. kon loolu mooy position chia yi ci Omar ibn al-Khattab. ñu ñëw nag ci beneen tomb bi te mooy man jàpp naa ni bi gën a am solo mooy yenn lënt yi ñuy sànni ndax lii moom ŋàññ rek la saaga rek la saaga nag dëkkul fa mu jëm fa mu jóge la dëkk. alhamdulillah mbokk yi suñu ñëwee ci tuuma yi nga xam ne nag chia yi ñu ngi koy teg ci kaw
Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. tuuma yu bari la nag yu bari la mais wax dëgg yàlla xëy na dañ ci yem ci ñaar wala ñett ndax bañ a jël seen temps. bi ci njëkk nee nan Omar ibn al-Khattab moo rey Fatima wal iyaazu billah. xool leen wax ju ñaaw jooju. boo demee ci seen yenn téere yu bari da ko cay fekk. na ñuy nettalee qissa ba dañuy wax naan Omar ibn Khattab moo ñëw kër Ali, Fatima ni Ali Omar bu mu dugg sama kër. Omar ñëw forcé buntu ba fekk Fatima dafa ëmboon mu dal ci kawam mu daanu faatu. loolu du dëgg. boo demee ci Muhammad Tijani Samawi indi na ko waaye li tax ma naan la tuuma la ay mbir la. bi ci njëkk mooy jëmmi xista bi ci boppam xista bu ñu fabriqué la bu ñu sos la. moo tax même Abdullah ibn Muhammad al Husayn dafay wax ni hadihi daawa lam yasbut fiha sanadun saxiix. lii ay wax la rek yoo xam ne dara wéru ci te asaaniduha yépp imma daifa aw mawdua. boo demee ci as-saxaaba wal munaafiquun ala dawi al-kitaab wa sunna dañ ko fekk ci page 29. ñaareelu mbir ba mooy chia yi ci seen bopp am nañ yaqiin ni lii du lu wér. moo tax boo demee ñenn ci ñoom day xam ni maanaam bañ gi ñu bañ Omar ibn al-Khattab rek moo tax ñuy wax loolu ak bëgg encore nit ñi gën a bañ Omar ibn al-Khattab ba tax ñu sos lii mais leer na leen ni lii amut. ñetteelu mbir mi mooy képp koo xam ni tey xam nga Ali ibn Abi Talib ak njàmbaaram radiyallahu taala anhu ak taxaw pour défendre waa këram ak njabootam. Omar ibn al-Khattab du def lii mukk ba pare Ali waññeeku di topp ci ginnaawam bëgg ko di ko tagg di ko jàppale nekk conseil am yemu ci sax waaye mu jël doomam Ummu Kalsum may ko ko. ak Ali ni mu bëggee woon Fatima doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu li amoon Ali dina am beneen position ci Omar ibn al-Khattab bu dul position bëgg ko défendre ko ak di ko seedeel lu rafet te seedeel na ko lu nekk. keroog ba mu faatoo sax ban ko jamee taxaw na seedeel ko comme ni ko Abdullah ibn Abbas waxee mu ni kii mooy ki ma doon gis muy ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abubakar ñuy dugg ak di génn. Omar faatu na ay ati at Ali ibn Abi Talib nekk Kuufa di ko seedeel lu rafet. Omar ci biir dundam Ali ibn Abi Talib ñëw ni ñàpp ci ginnaawam nekk conseil am. Omar ci dundam Ali ibn Abi Talib jël doomam muy Ummu Kalsum bintu Ali ibn Abi Talib Fatima jur ko may ko Omar ibn al-Khattab. lii dong doyoon na nga xam ne wax ji ab tuuma la waaye dara du ca dëgg. moo tax nga gis ni li ma la waxoon rek mooy lii am mooy lii ñëw mooy maanaam nooneel gi mbañeel gi ak nooneel gu metti gi moo tax ñu jàpp ni daal war na noo indi loo xam ne dina tax nit ñi gën cee bañ Omar ibn al-Khattab mais contraire bi mooy am ñoom lañ ciy gën a bañ mais pas Omar ibn al-Khattab. moo tax boo xoolee même am na yenn chia yoo xam ni sax ñoom ci seen bopp dañoo taxaw wax carrément ni lii wérut ku mel ne Sayyid Mohammed Hussein Fadlallah bi nga xam ne moo jiite woon Hezbollah avant moom ci boppam wax na lu demee noonu donte leeralul dëgg waroon li mu waroon a wane position dëgg-dëgg ci mbir mi mais dafa ni man daal néew ma affaire bi am na wala amul mais dafa ni sama xol moom nangu ko parce que nit ñi ni ñu bëgg Fatima ba ñu nekkul chia sax bëgg Fatima nu raw ni ñu bëggee Ali su Omar ibn Khattab defoon loolu kon daal nit ñi dootoo gisati ko bëgg Omar moom loolu la wax mais da ngay def lay leer ni xëy na bañ chia yi fexeel ko wala génne ko ci seenub kuréel moo tax mu waxee ko noonu mais leer na la ni moom ci boppam sax gëmu ko.
juróomeelu mbir ma wala juróom-benneel bi nga xam ni ci nga mën a xamee ni wax ji ay tuuma dong la mooy saxaaba yi ñu ngi doon dund ak Omar ibn al-Khattab doon dund ak Ali ibn Abi Talib doon dund ak njaboot gi yépp su fekkee ni loolu am na ba pare Ali ibn Abi Talib jël ay doomam di ko tudde Omar ibn al-Khattab mais kon loolu mooy dafa mel ne Ali ibn Abi Talib moo ànd ak Omar complot ci rey Fatima kon tuuma la joo xam ni dara wéru ci loolu mooy tuuma bu njëkk bi nga xam ni teg nañ ko ci kaw ndodd Omar ibn al-Khattab te dara wéru ci barakallahu fikum mbokk yi kon ñu ñëw ci beneen tuuma boo xam ni chia yi dañ koy teg ci kaw Omar ibn al-Khattab nee na Omar ibn al-Khattab keroog bi yonent bi feebaree am saxaaba yu nekk ak moom ci néegu Aïcha radiyallahu taala anha yonent bi feebar bi metti mu ni leen indil leen ma fooy ak big ma bind ñoom leen koy nettalee ñu ne Omar ibn al-Khattab ñu leen déedéet jaru ko yonent bi dafa naax jarul ngeen di indi lu muy bind wal iyaazu billah loolu di tuuma ju ñaaw ju bon di tuuma ju ñaaw ju bon joo xam ni tuumaal nañ ko Omar ibn al-Khattab fekk boo demee ci riwaayaat yi ni mu wéree demeewul noonu tey boo demee ci Sahih Bukhari wala nga dem ci Sahih Muslim nga xool na mbir ma ñëwee di nga xam ne wuute na ak lool ñoom niñ koy nettalee ak niñ koy ñaawale comme ni ko Tijaani Samawi Shii defee ci téere ba mu tudde fasalu ahla dhikr ba demee ci page 144 ak 179 da ko indi ni mu ko neexe pare nag askane la ko Bukhari kadiban wa zuuran Omar ibn Khattab ni xissa bi demee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu feebar ba feebar bi tar nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi yërëm nañ ko te ñépp ngi toog wala boog ñu bari ñi ngi toog mu laaj ni nañ ko indi lum bindee Omar ibn al-Khattab dafa ni yonent bi day qad galaba alayhi al-waja wa xasbuna kitaabullah yonent bi sonn na bu leen ko sonal te téere yàlla baa ngi fi lim ci jublu mooy yonent bi wàcce woon yàlla wàcce woon na ci moom al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan kon bu leen ko sonal ñoom ñu ne Omar ibn Khattab moo ne yahjuru nabi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñëwul ci Sahih Bukhari même riwaaye bi ñëw ci Sahih Muslim indiwul yahjur mu nekk fi'lu mudaari déedéet boobu dafa indi ñu ni fa qaalu ahajara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam maanaam kon kenn ca jataay ba moo laaj lu demee noona mais tudduñu ci benn yoon foofa Omar ibn al-Khattab tudduñu ci benn yoon foofa Omar ibn al-Khattab te dañuy wax ne Omar ibn al-Khattab lu tax mu ni xasbuna kitaabullah ca jataay booba mooy ijtihaadam bu mu def ba xam ne kat yonent bi aaya wàcc na ni diine ji mat na ñaareel bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam wax ci xadis bu wér boo xam ni même Cheikh Albani wéral na ko ci sa ahadis saxiixa mu ni ma taraktu shay'an yuqarribukum ila allahi wal janna illa wa amartukum bi wa ma taraktu shay'an yub'idukum an illahi wa yuqarribukum ila an-naari illa wa qad nahaytukum an bàyyuma leen loo xam ne su ngeen ko defoon mu jegeel leen seen boroom ak dugg àjjana lu dul sant naa leen amul leen nit loo xam ne su ngeen ko sore bàyyi ko mu jegeel leen dugg safara lu dul ma tere leen ko
kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk muy dem yàlla subhanahu wa taala lim bëggoon ci moom mu leeral ko leeral la lépp. ñetteelu mbir ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim bëggoon a bind même su ko bindul wax na ko boo demee ci musnad imam ahmad ibn hanbal donte isnaad bi dafa ñëw mursalan ila Humayd ibn Abdurrahman ibn Awf nee na Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu kaana xaadiran fi hadihi alxaadisa Ali ibn Abi Talib ma nga fa woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni tuuni bi kitaab indil leen ma lu ma binde qaala Ali ya rasulallah inni axfad xawfan min an yufaariqahu ruuxu wa ana la axdur yonent bi ni leen indi leen lu ma bindee Ali ibn Abi Talib ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man damay mokkal loo wax dinaa ko jàpp Ali nee na lu taxoon ma wax loolu pour bañoon su ma demee bala may ñëwaat yonent bi faatu sama ginnaaw kon foofa lañ cay jëlee rek mooy ndakate yonent bi Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu la yónni woon pour mu indi lu mu bindee léegi problème bi posé foofu su fekkee ni yonent bi indi luñ ko lu mu bindee do Omar xanaa kon bu booba ci doon jam kon Ali ibn Abi Talib bañ ciy jame fekk wa xaasa wa kallaa kenn du ci jam Ali ibn Abi Talib kenn du ci jam Omar ibn al-Khattab Omar ibn al-Khattab lu tax mu ni bu leen sonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax diineem ji mat na Ali ibn Abi Talib lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko indi ma lu mu bind mu ni ko waxal loo wax dinaa ko mokkal ngir bañ mu faatu ci ginnaawam yooyu yépp ay manqaba la ay ngëneel la ci ñoom ndax da lay won rek mbëggeel gi ñu bëgge woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bañ koo sonal ci dara juróomeelu mbir bi mooy même su fekkoon yonent bi day bind lam doon bind lan la ñoom danoon ne lam doon bind mooy daf doon bind ni Ali mooy nekk xalifa loolu dafa mel ne ñoom kon wax jan doon wax naan yonent bi wax na ni Ali xaw ma xalifa te loolu rukkunu la loolu naa dafa mel ne kon gëmuñu ko bu fekkee ni dem na ba foofu mën naa leen indi leen ma bind te jotul bind dara dafa mel ne ñoom ba léegi gëmuñu ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na teg si ne Ali mooy nekk xalifa parce que mënuñu koo gëm parce que xam na ne amul mais lañ leen di laaj mooy li yonent bi bëggoon a bind lan la ndax loolu lu war la nit ñi xam ko ci diine ji wala warul suñ nee lu war la ñu xam ko bu boobaa tuumaal leen yonent bi mooy yonent bi am na lu war lu mu waroon a leeral te leeralu ko te yàlla nee na yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam tafal fa ma ballagta risalata bu ne déedéet kon du woon du lu war la yu ñu sopp la woon rek ñu ne su fekkee ne lu sopp la woon tamit kon màbbal ngeen seen diine parce que yéen li ngeen wax ni moom la bëggoon a leeral muy xilaafatu Ali ibn Abi Talib da ngeen ni loolu rukkun la ponk la ci ponk lislaam kon su ngeen nee nag li mu doon leeral mustahab la kon du woon xilaafa gi la doon leeral kon loolu tamit da nga gis ni boobaa tuuma googu dafay dàqu wax jooju da ngay gis ni nekkul bu dëgër alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bu ñëwee ci beneen lënt yi nga xam ni ci lañuy tuumaale Omar ibn al-Khattab nee na Omar ibn al-Khattab moom dadaa merloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yonent bi mosaana lu yonent bi digle moom mu dem def laneen ñu ni liy tegtal loolu sax keroog ca sulxul Xudaybiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko waa Màkka tere mu dugg dafa ñëw ni leen watu leen ñu dellu Omar ibn Khattab ñu ni mu nekk fa di guusu ngaam naan ko yonent bi lu tax ñuy watu duñ ko def dañoo war a dugg Màkka nangam ak nangam ñu ni xoolal loolu dafa won ni joxul yonent bi cër xoolal tuuma ju bon jooju te ñaaw rek xista bi boo xoolee ni mu demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu géntee ni day dugg Màkka
mu ni saxaaba yi waajal leen ñu wàjjam. kon saxaaba yi comme yonent bi waxoon na leen ni kat gént naa dugg Makka, ñu toog jamono mu ni leen ñëw leen dem, dañuy jàpp ni kon booba la. ñoom ñëpp fekk namoon nan Makka parce que fa leen dëkk, bëgg nañ faa delluwaat, bëgg na noo xam ne mu mel. biñ ñëwee nag ba egsi waa Makka ne leen du ngeen fi dugg ren, da ngeen di dem ba déwén. bi Usmaan ñëwee wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekkoon lu diis ci saxaabatul kiram ridwanullahi taala alayhim. mu mel ne dañ leen a sotti ndox mu sedd, ndax lan bëggoon lan yaakaaroon mu ñëw ndakate mënutu la nekk. yonent bi génn ni leen léegi daal li fi nekk mooy watu leen ñu taxallul, après ñu dellu Madina ba déwén. ca foofa la ko Omar ibn al-Khattab, parce que bi waxee kenn ci saxaaba yi jugul watu, du Abubakar, du Omar, du Ousmane, du Ali nag, du caagin danoo bañ, mais mbir mi moo leen bett ba kenn mënagul a jug. ci la Omar ibn al-Khattab jug ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alasna ala al-haq, ndax ñu nekkuñu ci dëgg? mu ne ko aha kay. mu ne ko ndax yéeféer yi nekkuñu ci neen? mu ne ko aha kay. mu ne fa lima nu'ti daniya fi diinillah, lu tax ñun ñu bëgg a suufeel suñ bopp ci seen kanam? nañu jaamar la ñoom, nañu xeex ak ñoom. xam nga loolu ka koy wax kay mooy wane ni kii ku gëm yàlla. nanu xeex ak noon bi nga xam ne moom bakkanam bu ca desoon moom jaral na ko, kooku sori na lool muy merloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen watu leen, ñépp ni teg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugaat ndànk dugg ci xayma biñ ko defaroon, fekk fa soxnaam Ummu Salama. ni ko man day saxaaba yi jaaxal nan ma, maa ngi leen ni wattu leen, kenn ku nekk toog. Ummu Salama ni ko sa saxaaba yi yaa leen gënal seen bopp, mbir mi leen bett rek. xam nga nooy def? yow ci sa bopp demal wattu, bis boo watoo ñoom ñëpp ñu wattu. ndeysaan suñu yaay jooju ko am xel mu rafet la. yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba mu génnee woo ku koy wat mu wat ko. ki doon nettali xista bi nee na saxaaba yi bi ñu gisee yonent bi def loolu ñoom ñëpp doon dem di njëkkante di wattu ji ban tàmbali ba ñuy dagg sax seen bopp yi ngir rek roye ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. kon Omar ibn al-Khattab dugul benn yoon ngir merloo yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. beneen bi ci des, xanaa xamoo ni ci xissa boobu fi mu amee woon fa la yàlla wàcce ay laaya wane ni gërëm na saxaaba yi. laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara, ba muy wàcc mooy ba ñu paree bay dellu di ñibbi. naka la Omar ibn al-Khattab di merloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare yàlla wàcce ay laaya di ko gërëm? loolu moo lay won ni wax ja amul. parce que Omar ibn Khattab te ñu jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, comme ni ko Jaabir ibn Abdullah waxee ci riwaaya boo xam ne bu wér la, mu ne ñu jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ 1,400. mu ni maa ngi gis Omar ibn al-Khattab téye loxoom di jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. beneen ba ca des, buñ ci bëggoon a tuumaan rek Omar ibn al-Khattab, mais kon ñeneen duñ ci mucc, parce que ba yonent bi ne watu leen kenn watu. pourtant ñoo ñëpp Abubakar a nga ca, Usmaan a nga ca, mais Ali ibn Abi Talib ba nga ca, kenn watuwul de. kon bu boobaa loo wax ci Omar di nga ko wax ci Ali ibn Abi Talib, te jàpp naa ni bu boobaa Chia yi dinañ gag foofu. kon
loolu lépp ay jéem a tuumaal Omar ibn al-Khattab la mais nag mënuñu ko te duñ ko mos a mën ndax Omar ibn al-Khattab moom ay ngëneelam bëri na lool jàpp naa ni ku déglu waxtaan yi am ci ay bis yu weesu ci leeral Omar ibn al-Khattab kooku nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko foo jaar seytaane jaar waneen yoon kooku nga xam ni mooy xalifati rasulillah kooku nga xam ni moom ak yonent bi ak Abubakar ñoo bokk fenn fi ñu leen tëral kooku nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool na ko ba ni ko yow ci àjjana nga jëm Omar fil janna kooku nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na doomam takk ko gorawanteeg moom kooku nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dadaa ñaan yàlla mu dugal ko ci lislaam kooku képp ku ko noonoo mooy ak mbaax nekkul ci yow du ci biir du ci biti tak ak texe nag soo moytuwul doo ko am ca àllaaxira wal iyaazu billah ndax noonu ko Omar ibn Khattab rek doy na ak toroxtaange doy na ak mbonte kon mbokk yi fii la ñuy yamani ndax subahaat yi moom bëri na lool waaye am na ci téere yooyu ñu taalif te mbokk mi tuddoon ko sànq Bachir ba bi muy def muqaddimaam xëy na ku ca dem dinga ca fekk yeneen ak yeneen ci ay lënt yoo xam ni chia yi ñu ngi koy teg ci kaw deru Omar ibn Khattab wa Omar minha bari wassalaamu aleykum. membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave Orange Money Wizall Ria wala Western Union dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam